asalaamaaleykum mbooloo mi man maa ngi tudd Mounirou Kane bokk ci comité wàllu Kër Massar. comité wàllu nag nekk benn initiative boo xamante ni xel bi ak xalaat bi moo ngi ñuy jógee ko ci docteur Cheikh Tidiane Dièye nekk benn citoyen boo xamante ne ràññee nañ ko ci réew mi. mu gis image yu terrible yi nga xamante ni sénégalais yëpp ak communauté internationale gis nañ ko ci mbënn mi nga xamante ne moo am Kër Massar cette année mu wóoluñu ne ñu nag am na benn approche communautaire boo xamante ni jàpp naa ne war nañ ko mën a def mu nekk benn activité benn action de solidarité. ci loolu nag ñun ndawu Kër Massar yi ñu ne comme moom moo ko am xalaat ñëw won ñu ko ñun dinañ teer lépp li nga xamante ni moom mooy divergence à l'interne au niveau communautaire ñu mën a ànd main dans la main jàppale population yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci inondation yi. ci loolu ngeen may ma remercier jeunes yi nekk ci comité wàllu bi yëpp parce que c'était pas évident en 24 heures ñu réunir parti au pouvoir opposition société civile mouvement et association culturelle biir Kër Massar. jàpp naa ne sax dans l'histoire de Kër Massar c'est une première. ñu jàpp ni nag loolu bu amee ku nekk da nga bàyyi dara ñëw joxew pour Kër Massar ñu leen di remercier ñoom ñëpp. di leen di remercier parce que depuis une semaine tooguñu lekkuñu nelawuñu ñoo ngi wàcc tout le temps sur le terrain yéen ñëpp xam ngeen spécificité wu Kër Massar mooy commune bu yaatu la nit ñi dañ ne mat na département. imaginer leen nag ay ndaw yu seen ay dàll 7 heures du matin ba minuit di xuus ci ndox mi di dem ci quartier yi di identifier ay famille di xool li nga xamante ne moom la ñuy dundee. pour jël leen yóbbu leen feneen fi nga xamante ni buñ fa demee dinañ mën a tëdd nelaw pour loolu mën a possible yàlla def na am nañ ay partenaires yoo xamante ni de bonne volonté ay sénégalais lañ xamuñ leen xamuñ ñu dañ gis ñu lancer initiative bi ñoom ñu ñëw bëgg ñoo dooleel ci seen ay dons et lii firndeel ni solidarité sénégalaise am na solo mooy première opération wàllu biir Kër Massar. famille bi ñu délogé kër gi ñu ko yóbbu ab citoyen sénégalais la moo jël villa am jox ñu ko gratuitement gracieusement ñu dem loger fa famille bi bi ñu jógee ci loolu ñu am ñeneen ñoo xamante ne dañu jox xaalis ñuy dajale ñu engagé wu organiser wu taxawal comité structuré comité bi dugg ci terrain bi di négocier ak courtier yi di négocier ak borom agence yi pour ñu am au minimum benn 3 mois boo xamante ne dañ koy fayal famille yi ñu fay loger. loolu nag ñu ñëw ba yegg si tey ñu gis ne sur le terrain am nañ ay acquis yu solide ndax suñu ginnaaw fii ñi taxaw benn famille relogé nañ ko fii muy la dame Mariama Balde ñu fekk ko fii ci conditions yu difficile parce que dame bi commerce am la yor mais billaahi keroog bi ñu ñëwee dañ ko fekk mu teg plateau jën bi muy jaay ci kaw briques yi ndox mi wër ko fi muy tëdd ay briques la tegle ba mu kawe mu ci lal benn bassan matériel deseetu ko dara kooku bi ñu ñëwee seet ko gis ko ak xale yu ndaw yi ñu ne kii il faut que ñu dem yóbbu ko ñu dem reloger ko bëri na ci tey ay morom parce que dem nañ tey ba plus de 100 personnes reloger nañ leen ci li nga xamante ni ci anam yu mel nii la. engagement bi ñu jël ñu comité wàllu nag mooy bu ñu la reloger pour 3 mois la le temps que état bi ñëw effectivement def liggéeyam ñun ñu mën a ñëw effectivement tamit delluwaatal la sa kër. et processus bi ñuy def en tant que comité wàllu. organisation bi ñuy def dañ ne am na ñoo xamante ne dañuy yëkkati seen alal abal ñu mooy seen ay kër am ñoo xamante ne dañuy yëkkati seen alal seen xaalis jox ñu ñooñu li ñuy xaar mooy ñuy am benn suivi évaluation permanent lépp lu ñuy def chaque semaine ñun dañuy toog ñu réunir ñu def bilan d'étape door a jubluwaat ci descente terrain bi. loolu nag moom moo indi li nga xamante ni moom la ñu nekkee nii te tey am nañ satisfaction bi parce que tey li bokk ñu choisir site bi pour def ci conférence de presse. mooy dañ fi wàccaat fi dégg ci ay communication ñuy wax inondation moo ngi jeex Kër Massar parce que plan Orsec ngi def effet am mais ñu xam ne aussi Kër Massar li mu yaatoo am na ay site ba léegi moto pompe taxaw fa état taxawu fa ndimbal taxawu fa ñun suñu wareef aussi en tant que comité wàllu mooy porter les plaidoyers état bu seetaanee lii na xam ne ba léegi am na des familles yoo xamante ne ci ndox mi la ñuy dund
yéen ñëpp gis ngeen ndox mi Alaaji Paate ci la bokk Castor Sotrac ba léegi am na ay poche ci la bokk unité 13 14 ba léegi am na ay poche ci la bokk seen force yëpp nag ñoo ngi ko yóbbu unité 3 Camille Basse c'est très bien mais sites yi aussi ci lañ bokk ñii aussi pour que état bi xam ne ñun le succès de l'opération Wallu ci la dépendre mooy comme dañuy jëlal nit ñi 3 mois fii ak 3 mois état aussi na am défi ŋàcc ndox mi fi nekk pour mën a defaraat kër yi pour que ëllëg bu 3 yi mois yi matee ñu mën a jëlaat ñi nga xamante ne loolu leen ay kër ñu indiwaat leen seen ay kër ñu mën a dund. yéen a ngi wax ay kër mais état moom ay tentes la jagleel nit ñi de. waa état moo ngi def ay tentes d'ailleurs bokk na si lenn li nga xamante ne dans le comité ñun dañ koy bañ mooy di wax lu ñu gisul di wax lu ñu tegul suñu bët ñun dem nañ ba ci bâche yi visité nañ bâche yi te alerte nañ nit ñi toilettes yi fi ñu ko installé ak bâche yi ni ñu ko defee baaxut boo fa demee xet toilettes yi li muy dégagé wu yow passant rek da nga fay bëgg a jógee waxantuma nag ki fa dëkk te ñi fa nekk ñu bëri amul lenn lu ñu yóbbaale ci seen ay bagages parce que ndox mi dafa nangu lépp du jour au lendemain la ñuy dund léeg-léeg ay bonne volonté wàcc fa jëndal leen ndox mais léeg-léeg aussi ñu toog duñu gis dara loolu baax na parce que situation bi mu nekkoon il y a de cela 15 jours 20 jours c'était catastrophique il fallait que ñu def opération d'envergure d'urgence mais tey jàpp naa ni état war na mën a évoluer ci leneen nañu identifier lépp luy bâtiment non habitable à Kër Massar même ñu tabax ko mu yegg mais ñu mettre ko à la disposition du comité et le comité veillera à ce que famille yooyu mën a reloger ci suñu liste d'attente tey bëri nañ ay familles yoo xamante ne ba léegi ñu suñu ay liste d'attente parce que aussi le comité Wallu fonctionne ci benn principe bu simple l'offre détermine la demande bu ñu demee ba identifier appartement ba am ko ba sécuriser ko ba pare ñu dem jëli famille loger ko kon gis ngeen ni ak courtier yi ni ñu fonctionner nga war a fay 3 mois yi ci saa si dina xaw a doy waar dina difficile moo waral aussi ñuy lancer appel muy les courtiers muy les agences immobilières muy l'État du Sénégal à ce que ñu xam ne lii action humanitaire la action communautaire la réponse communautaire la te réponse communautaire bu amee ay ndaw porté ko ñu ànd ci ak seen benn kilifa docteur Cheikh Tidiane Dièye lii aussi rôle état bi mooy nañ fexe jàppale ndaw ñooñu pour que ndaw ñooñu mën a réussir initiative boobu surtout que amul parparloo amul lenn bu ñuy dem di def descente terrain amul di woona ma dama koy jëm reloger ñun comité bi yëpp ñuy xuus àndandoo bu ñu àndee bu ñuy waxtaan dañ organiser wu de telle sorte que ku fa bàyyi kaddu keneen ki moom mooy joxe caabi ki joxe caabi keneen ki moom mooy chargé wu suivi évaluation keneen ki mooy réceptionner les dons de telle sorte que tey les rôles sont distribués am na ñoo xamante ne ñoo yoral communication bi du ñuy defal liggéey bu mucc loolu yëpp c'est pour vous montrer que ni comité bi ni mu taxawee ak ñi ko composé amul lenn luy politique lu ko lal réponse communautaire lañu approché et réponse communautaire boobu jàpp nañ ne amul approche bu ko gën a am fayda te loolu noonu dañ ciy woo l'État du Sénégal dañ ciy woo les bonnes volontés dañ ciy woo ñëpp ñi nga xamante ni buñ gisee image yi seen yaram dina daw parce que lii kenn ñaanul yàlla dëkk ci conditions yi kenn ñaanul yàlla am mbokk buy dëkk ci conditions yi donc bu ñu xool loolu nañ xool ne ay sénégalais fi dëkk nañ xool ne ay doomu aadama fi dëkk nañ fexe organiser wu jàppale le comité Wallu pour que effectivement ñu mën a reloger famille yi nga xamante ne ñoo fi nekk. yéen a ngi gis am na famille bi ñu reloger fii parce que critères yooyu ñu dégagé woon mais zone bi bëri na ay familles yi fi des ci ndox mi bëri na mais le comité amul moyen yooyu yëpp mais au fur et à mesure moyens yi di ñëw ñu ñëw di visite famille yooyu di leen reloger waat aussi moo tax c'est là où il est important est-ce que effectivement que ñu lancer appel boobu pour que ñi ñuy seetaan ñuy gis l'opération Wallu ñu mën a intervenir ci loolu nag la ñuy remercier waale aussi les bonnes volontés qui commencent à agir wax nañ ko sànq en version française am na koo xamante ne 3050 francs la yónnee xamuñu ko et daf ne anonymat la bëgg ñun aussi ñuy garder anonyme bi mais dañuy wone exemple boobu pour won sénégalais yi comité bi amul lenn lu muy xeeb loo ci def même bu dee benn clando ngay jël pour jàppale famille bi déménager ñu def ci seen ay bagages yóbbu leen ci point de chute bi même loolu dina am loo xamante ni dina ko xettali comité bi dina ko xettali famille bi et dina jëlee famille yooyu ci difficulté yi. mais man question bi ma am mooy échelle bi ngeen jël 3 mois c'est vrai que vu l'état mun na am ndox mu jeex mais c'est am na improbabilité bu ndox bi bañ a jeex. par exemple seen kër yi Mariama Jéeme bi ngeen génnee foofu noonu 3 mois yi bu jeexee yi ngeen ko jëlal bu jeexee te ndox mi jeexul suivi boobu nan ngeen ko nar a defee. waaw comme ni ma la ko waxee xam nga ñun
yàlla def na on s'est organisé de telle sorte que dañ am benn comité suivi évaluation et chaque semaine dañuy def évaluation li gën a am solo mooy dès l'instant bi ñuy wax sécuriser nañ les 3 mois pour chaque famille mën naa dem ba ci biir nag nga gis des cas de force majeure mais loolu aussi on ne communique pas dessus parce que déjà am na loo xamante ne boo ci commencé communiquer rek nit ñi aussi dañ la ciy xaar te loolu dafa am solo ñun l'engagement est très clair dès le départ 3 mois lañ lay jëlal mais d'ici 3 mois mais dinañ def le plaidoyer nécessaire pour que état dindi fili. kon daal nguur gi moo war a gaaw ñoom ñu di wax fendi mais fendi bi moo war a gaaw parce que munoo fendi unité 3 Camille Basse di ko wane chaque jour télé jàpp ni loolu mooy Kër Massar te nga xam ne Allah ji paate dese na ndox nga dem Castor Sotrac dese na ndox nga dem Boune dese na ndox nga dem unité 13 unité 14 ci Parcelles Assainies yi dese na ndox donc loolu il faut pas que ñuy nax nit ñi nañ xam ne à Kër Massar y a énormément de zones et zones yooyu gis ngeen c'est des zones inaccessibles gis ngeen fi mbedd yi ni ñu bindoo gis ngeen fi dëkkuwaay bi ni mu bindoo mais état dafa war a ñëw bu état aussi amee ay difficultés pour loolu nañ jàpp ni ñun en tant que comité capitaliser nañ une bonne dizaine de jours de terrain boo xamante ni amul fu ñu demul biir Kër Massar bu ñu bëggee aussi mën nañ ànd ak ñoom xuus ak ñoom ci ndox mi wan leen les sites yi nga xamante ni ñoo des pour ñu jàppale leen.